tariqa bi du ay caaxaan bokkut ak yii fi ne. cheikh dañ ko laaj ca Fass loolu du parloo respecté nañ nitu yàlla yëpp nun lu yàlla bind rek gis nañu jëmmi yàlla ci yow. cheikh dañ ko laaj ca Fass ni ko ndax beneen wàll yi dina woote tariqa sa gannaaw mu ni déedéet tariqa ci man lay yem. ñu ni ko beneen wàll yi bu wootee tariqa nag mu ni mën na am mouvement social bu xumb mais garantie ci man lay yem. te loolu cheikh Alaaji Omaru ko bind ca Rimaax nee na dugg naa ci teen 41 jours pour gis yonent bi nee na yonent bi dévoilé wu ci man ni ma Omaru sonn nga loo bëgg ma ni ko dama bëgg nga jox ma ndigal ma organiser tariqa indil la mu ni ma déedéet man nga am isne mais doo am garantie benn laa ci yore man Muhammad Rasulullah te teg naa ko ci loxo Cheikh Seydi Ahmad Tijani kooku Cheikh Alaaji Omar ko wax kooku wax ko du parparloo wax ko muy wax dëggu yàlla. jayi ñu cheikh propagande luñu ko loolu la yàlla dogal ci moom dañuy ñaan sax yàlla def nu njabootam ndax ba nga ne xamagul ne njabootam lañu wala déet cheikh du moom. ñun kii ci Afrique nga xamante ji boo demee ci kashful hijab lu mat juróom benn téeméeri personnalité nga ca kenn ku ci ne boo ko yenee ab continent mu dem. Mouhamadul Mashri Al Harazim Barad Al Fasi Mouhamad Ibn Arabi Ad Damrawi Cheikh Alioune Tamasini et tant d'autres ci nit ñi weex ñi nga ñëw fii ci Sénégal Cheikh Alhaaji Omarul Foutiyu Maba Jaxu Ba Alhaaji Abdoulaye Niass Cheikh Seydi Alhaaji Malick Sy Xaadi Ma Jaxate Kala Serigne Lambaj et tant d'autres ñoom ñëpp koo ci tudd cheikh mu yuuxu jóor seen doom yi soog a ñëw te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xalifa Cheikh Ahmad Tidiane ga Serigne Babacar Sy wax ni man arafani wax di man ku ma xam menn man ngay xam dootoo xam keneen musuma mooy yàlla. Serigne Cheikh Tidiane Sy ne bi mu ko waxee damaa dem jonkan ca buntu ba ni kii daal bu jant bi sowee te déewut ma xam ni mbër la nee na ñuy nodd timis ma ñëw fekk koog leeruk Tidiane nga ma ne ko yeesal ma dama la jëw ci xol. Alaaji Ibrahima Niass bi doon wax léegi boo ko yenee ab continent mu dem te boo tuddee cheikh mu yuuxu Alaaji Abdoul Aziz Dabakh Cheikh Alhaaji Mansour sunu baayu xalifa bii fi nekk nga xam ne nee na defar nit ak lekk laaxam a gën a yomb defar nit te koo ci tudd cheikh mu yuuxu ngay ñàkk fayda di dugg ci yu kenn xamul. il faut tariqa bi ñu joxaat ko importance bi mu am loolu suñu kilifa yi teewoon duñ ñu ko wax nun njaboot gi noo koy waxante